tablette nga xam ne tablette bi nga mo boo paree nga copier affaire yi ci machine moo gën a sophistiqué quoi. waaw moo gën bismillah. macha allah dëkk bi nu mu tudd. Refane Mbokh. waaw kon nag tey jii ñoo ngi ci Refane Mbokh Refane Mbokh waaw dëkk bi de moom mosuma fi ñëw nag romb naa leen nag dem ay côté dëkk yi ba ay Bambey dem noonu côté Njamaan déedéet foofu yëpp dañ ciy liggéey ci ba ay xombal foofu yëpp dañu ñëw liggéey ci foofu incha allah parce que affaire tour yi moom dafa nekk mbir moo xam ni ku gëm yàlla dëgg mooy nangu ko la ko dindi waaw lii moom vraiment ku gëm borom bi taaraka wa taala sukkandiku ci yàlla daal parce que yàlla dafa mel ne booy seet kenn weddiwu ko sax waaye sukkandiku ci mooy problème bi voilà tënku ci yàlla loolu mooy jafe-jafe mais weddi ko amul parce que am na lu fi nekk loo xam ni ku xool asamaan suuf xool guddi ak bëccëg xool sa bopp di nga xam ne yàlla am na yéefar yi sax xam nañ ne yàlla am na waaw problème bi kay mooy topp kook ñàkk ko topp fi nekk loolu la incha allah. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم ما في السماوات يعلم yii nag ñoom ñoo dégg ko moom lañ koy sampee yëpp mën na toj ba raaf mais xam nga ne kii du jeex du see am na saako de après xaaral bañ tojee ko rek benn bu 300 000 benn bu 150 dafa am sama ay xale yu dindi woon ay tour fan yële ci gannaaw léegi tour yi bañ ko dindi nag mu mujjee jur problème parce que dafa am ñeneen ñu taxaw ci ne tour yi kenn du ko dindi kenn du dindi tour yi mukk affaire bi egg na tribunal de ba mu eggee tribunal dafa am ñu ko gëm waaw ba mu eggee tribunal waa ji góor gi ñu ne ko nag léegi da ngay lire tour yi quoi pour ñu fay la ko waaw li ñu fa toj waaw léegi nag muy yëkkati ndaa nee na ndaa bi 300 000 beneen bi 150 000 beneen bi 150 000 beneen bi 300 000 600 000 andi seer na de ba affaire bi ma taxawal 1 million 200 000 juge bi ne ko yow xamoo sa li nga am lu mu doon xamoo lu mu doon vraiment yow nga am sa alal mu ni ma seet sax mu ni ko tuur yi sa tuur yi lan la ci yàlla wax voilà suratu Yaasin mu nga incha allah léegi tuur a ngi nii yoo xam ni
lii yàlla nee na inna haa'ulaa'i muttabaruun maa hum fiihi wa baatu maa kaanu ya'maluun nee na mbir mu xewi la lii amoon na ci dëpp cosaan boobu diine ñëwagul woon boobu jinne yi coloniser nit ñi maanaam di leen dugg di leen indi ay jafe-jafe léegi buñu demee ci awliya seytaan bi bu xoolaatee mbir mi daal ni kii nag moom affaire jinne ko jàpp affaire tuuroo ko jàpp léegi il faut ñu sampal ko léegi lii boo ko sampalee jinne yi sa dëkkuñ fi mais dañ la fi indi nga fiy jaamu comme ni aqida bi nga waroon jox yàlla pas-pas boobu moom la ñuy yàq fii voilà moom la ñuy yàq fii mu nekk loo xam ni da nga koy gëm léegi nag soo dëgërul maanaam sa aqida fii loo am indi fii di rey ay ginaar fii di rey ay xar fii ay nag lu ne lañ lay laaj lu ne am na ñoo xam ne nag sax dañ koy rey bu baax a baax bu baax a baax ñoo xam ne nag sax dañ koy rey am nañ fa ay tuur yoo xam ne seen borom da ngay dégg mu naan la fii rey naa fi ñaari nag waaw loolu yëpp day am maire bi ngay gis ni rey na fi xar fii nii de macha allah tey lu métti lañ lay digal lu métti lañ lay digal suratu Yaasin waaw yàlla wax na ko ci suratu Baqara nee na innama ya'murukum bi suu'i wal fahshaa'i wa an taqulu ala llaahi maa laa ta'lamuun nee na daf lay digal lu metti nga di ko def muy wax ci yàlla loo xamul voilà moo tax lii ay bagage la yoo xam ni ca dëgg-dëgg ku ko am ku ne ca gis ku la ci jàppale waru laa rëcc léegi lii fu ngeen lii fu muy dem ni après dañ koy tuur lii fu mu ne nii mbalit la rek mbalit dañ koy sànni te yàlla mu ngi naan suratu Yaasin wattaxazu min duunillaahi aalihan laa min suruur da ngeen a jël ay mbir di ko jaarale sama diggante ak yéen nee na yaakaar ci li ndimbal nee na lii nii laa yastati'uuna nasrahum wa hum lahum jundun muhdaruun nee na day laxasaay ba dëgër te da lay xeex voilà nee na day laxasaay ba dëgër di la xeex bi nag mooy gis nga ni muy dofloo gars yi parce que bu la duggee day mel ne courant bu fort bu la jàpp da lay griller su la bàyyi dootoo mel ni nga mel ndax mbiru seytaane la voilà mbiru seytaane la moo tax yonent bi saa sa nee na seytaanu yajri min ibni aadama majra dam nee na seytaane am na capacité di daw ci sa yaram comme sa deret ni muy dawee loolu la incha allah moo tax mbir mu doy waar la maanaam moom ki mu jàpp nii comme boo leen dindee tur yi ba pare nii maanaam yow da nga koy jox lu muy sangoo wala lu mu takk wala bi ñu paree liggéey noonu waaw fu nekk ni su boobu ñu paree liggéey noonu ci la ñuy def li ñuy def yëpp suñu paree expliqué la ni ngay def ci kàttanu yàlla incha allah incha allah ak moom kër gu camp yi xas a nekk nii waaw kër gi tamit yaakaar naa war naa am ay ñaan yi nga xam ne war na faa nekk waaw même fattu bi lañ fiy liggéey ci kër gi moom kër gi yëpp dañ koy boole tëj ci kàttanu yàlla incha allah loolu incha allah loolu yëpp dañ koy def balaa ñu dem incha allah xanaa bu ñu amoon saaku sol ko ci bu dee pour tuure ji ko loolu garaawul dinañu ko yóbbu macha allah macha allah dinañu ko yóbbu mën nga koo bàyyi noonu dinañu ko jàppal ni dara nekkut xam nga fi mu nekk ni tey jii ku doon yox yoxi sax boo xoolee liggéey bi ni mu tëddee sa xel war naa dal parce que kii jigéen la te mi ngi boot doom te xam nga ni wax dëgg yàlla su ma soxna la mais du sama doom fe tey bu fi amoon problème waaw du ma ci mucc wala nga xalaat ne dina am problème waaw doo ko seetaan mu koy def doo ko seetaan mu ci dugg kon da ngay kii bu doon lu ñuy làmbatu kay du dugg moom waaw parce que da ngay xam ne fi mu nekk ni tey jii bu ci duggee bu ci luppee bu ci luppee da ngay am problème li nga wax lu leer a leer la voilà loolu lii dafa nekk li nga xam ne lu ñu gëm la loo xëj gëm ko waaw kay ba mu nekk ci yow rek macha allah loolu la gëm-gëm la gëm-gëm la lii mais boo ko gëmul du dara lii yëpp nag léegi mbalit la rek waaw mbalit la rek mën nañ ko dindi daal di sàkkee di après incha allah macha allah macha allah voilà waaw na bi doo bàyyi aywa salaamaaleykum